mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa ta'ala moom mi nga xamante ne nii moo bind nit ci anam bu gën a taaru ci anam bu gën a mat ba pare mu xéewalee ko li nga xamante ne nii mooy xam-xam li nga xamante ne lépp lu koy teral fii ci àdduna tax mu tedd ak mu texe fee ci àllaaxira lépp def na ko ci xam-xam boobu ba pare borom bi subhaanahu wa ta'ala moom mi nga xamante ne nii téeram bu mu wàccee ci ñun ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy alquran première mot bu ci njëkk wàcc baat bu ci njëkk wàcc mooy jàngal loolu yëpp day wone ne xeetu xam-xam lañ xeet boo xamante ne léppam ci xam-xam la aju moo xam jaamu yàlla ja moo xam jëflante ba moo tax borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax ne ci alquran di laaj ndax ki nga xamante ne nii dafa xam yem nag ki nga xamante ne ni xamut loolu yaakaar naa ne képp ku ko dégg ku ne sa tontu nekk na loo xamante ne ni mooy yemuñu qul hal yastawil lazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun ba pare mu jàngal nit xamal ko loo xamante ne nii mosu koo xam ba pare mu wàccee ci yenentim bi wax ko wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima yàlla mooy ki nga xamante ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom mooy ki nga xamante ni moo la jàngal loo xamante ne nii xamoo ko woon ba pare mu defal la ngëneel gu rëy kon loolu nekk na loo xamante ne ni képp koo xamante ne ni jàng na am na ngëneel gu rëy bu mu am ci ki nga xamante ne ni jàngul ba borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax ci suratul mujadala wala mujadala di wax ne yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat yàlla mu ne bu mu bindee nit ñëpp ñi nga xamante dañ ko nangul gëm ko dafa leen yëkkati ci kaw ñëpp ñu sut ñëpp mais ñi nga xamante ne ni borom xam-xam lañ ci ñooñu ñu gëm yàlla yi yàlla nee na ma jox leen dara ay daraja waxul benn daraja waxul ñaar ay darajaat la wax darajaat yooyu ne suñ ko xoolee daanaka daf ko leeral ci suratul alhaakum soo demee foofu ka da ngay fekk ne xeetu xam-xam wala darajaay borom xam-xam yi nekk na ñetti daraja ndax soo demee fu mu ne alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuun ilmal yaqin mu nekk loo xamante ne ni darajaay xam-xam ñett la benn bi mooy ilmal yaqin beneen bi ne aynal yaqin beneen bi ne xaqal yaqin comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala leeraree ci alquran xam-xam boo xamante da nga koy dégg ñu la koy expliqué naan la lii nii la mel nii la mel mooy ilmal yaqin soo demee ba gis loolu nga xamante ne aynal yaqin la soo demee ba dund ko mooy xaqal yaqin mu nekk loo xamante ne mun nañ wax ne xam-xam ci ñett yi lay mate pour wane ne nit ki dafa soxlawoo xam-xam lu ëpp lu mu soxlawoo lekk ak naan ndax lépp lu aju sa digganteeg sa borom pour nga def ko dafa aju ci li nga xamante ne xam-xam la te xam-xam bi nga war a njëkk a jàng bi nga war a njëkk a xam mooy loo xamante ne dafa aju sa digganteeg sa borom moo tax yàlla bu muy santaanee jàng waxu la jàngal rek mais jàng bi am na ci lu mu ko tënk iqra bismi rabbika allazi xalaq mooy ki nga xamante ne soo ko xamee jàngal lu aju si sa borom bi nga xamante ne ni moo la sàkk nga xam ko faalam annahu la ilaha illa allah kooku soo ko xamee di nga xam yow yaay kan ak lan moo la fi indi ak lan moo lay xaar ëllëg si bi ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy matale xam-xam mais koo xamante ne nii xamul lu koy xaar wala xam na lu ko fi indi wala xamul lu ko war wala xamul lu koy xaar ëllëg si bit kooku melokaanam da ngay gis ne day wuuteeg koo xamante ne nii xam na lan moo ko fi indi xam na lu ko fi xaar xam na ëllëg si bit encore lan la ko borom bi subhaanahu wa taala di xaare mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a xam la moo tax képp kuy jàng wala muy jàngalu lu gën ci xam-xam mooy nga tàmbalee ko ci alquran ak sunna comme suñ borom xam-xam yi mag yi nga xamante ne nii ñoo weesu ci jamono luñ doon jàngalu ci njëkk mooy alquran soo jàngee alquran jàng sunna xam ni ngay dundee alquran mooy sunna loolu ñaar yooyu nekk nañ loo xamante dafa mel ni ñaari loxo ci ab jëmm amul benn boo xamante ne ni mun na doylu beneen bi il faut ñu ànd nga mën a dund bu mucc ayib soo jàngee alquran kese ba mokkal ko te xamoo sunna nekk nga koo xamante ne ni alquran jooju nga jàng mënoo ko dund ndax lu tax nga mun ko dund
mooy ku ñu yónni woon ci yow te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dundoon ko dundaloon ko kooku rek nga mun a jàng ay mbiram xam ko xam na ngay dundalee li nga xamante ni moom nga jàng. beneen xam-xam bi mënul ñàkk mooy xam-xam aduna ndax diine amul fenn fu ñu koy dundalee wala fu ñu koy dundee lu dul ci aduna bii nii moo tax il faut ñu xam ko il faut ñu jàng ko il faut mu xam ko moo tax suñu xoolee daanaka jàng lu muy gën a mate ci nit buy gën a mat ci mbiru njàng day nekk ki nga xamante ne boole na loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom won nañu ci ay exemple yu leer yu mate ndax bi nga xamante ne ni soxla nañ xam ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dund ak ñoom te mooy juif yi am na benn saxaaba bu mu yónni woon Zayd ibn Thabit pour mu dem jàngi li nga xamante ne mooy langue juif yi comme lu arab di wax ne man samia lugata qawmin amina makrahum képp koo xamante ne dégg na làkkay nit ñeneen rek dina mucc si seen li nga xamante ne mooy ay mu nekk loo xamante ne ni kon lu ñu war a bàyyi xel la ndax encore ki nga xamante ne dafa jàng mbiru diine rek xam ko te xamut nan lay dundee ci adduna bi ak adduna bi nan doxali ni nan la ak fu mu war a teg tànkam loolu nekk na koo xamante ne dafay manqué lu bëree bëri mais soo tàmbalee fi nga xamante ne moom nga war a tàmbalee comme ni ko yàlla wax iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq loolu mooy li aju ci nit ki encore war na xam boppam mooy kan ba yàlla yegg ci allama al insana ma lam yaalam ba wax ne iqra wa rabbuka al akram jàngal sa borom teral la kon teraanga dëgg mu ngi aju ci li nga xamante ne ni mooy xam-xam moo tax Seydina Ali bin Abi Talib nga xamante ne ni dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy néegu xam-xam te moom mooy buntu ba ndax koo xamante ne yonent bee ko yar ci këram la màggee xam lépp avant l'islam ak après l'islam kon kooku sori na ci xam-xam soriwaay boo xamante ne nii ci jege bu mu jege yonent bi bariwul ñu yegg foofu lan la doon wax ne man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al axira fa alayhi bil ilm wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm képp koo xamante ne bëgg na àllaaxira na jàpp ci li nga xamante ne ni xam-xam la ku bëgg aduna na jàpp ci xam-xam ki nga xamante ne ni dafa bëgg àllaaxira boole àllaaxira ak aduna lépp na jàpp ci xam-xam nga gis ne fii nii am na ñoo xamante ni jànguñu lu dul xam-xam aduna ngir bëgg aduna ak bëgg li nga xamante ne ni mooy wërsëgu aduna yàlla may leen ko ci ba mu mat sëkk am ñoo xamante ne nii lu leen yitteel mooy seen diine ñu jàng lu dem ci loolu nga gis yàlla teral leen am ñoo xamante ne ni boole leen ñaari nii teraanga boobu mënul yem ak teraanga boo xamante ne ni kii dafa am benn bi wala kii am benn mu nekk loo xamante ne nii suñu tollee ci jamono jii nga xamante ne ni ñu ngi tollaat ci jàng te ñu nekk ay jullit war nañ xam lan mooy jàng saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne lan mooy jàng ak kuy jàng lan la war a jànge ñu tàmbalee ci lu ñu war a tàmbale xale bi soo njëkkee ci moom li nga xamante ni mooy mbir yàlla ak xam-xam bu aju ci diineem dina ko ubbi lépp loo xamante ne aduna ci xam-xamu aduna mais su nekkee da nga jiital ci moom xam-xam aduna da ngay gis ne xatalal nga ko xam-xam mais soo jiitalee mooy yaatal nga ko moo dina lu nekk mën na ko xam da ngay gis ne même ñi nga xamante ne nii dañoo jàng alquran ba pare dem ci école yi ñooy sut fuuf ñooy gën a neex xel fuuf ñooy gën a ubbeeku ñi nga xamante ne nii ci daara yi rek ci école yi rek la ñu tàmbalee seen jàng te jaaruñu ci daara yi loolu nekk na loo xamante ne encore ñu ngi koy dund ñu ngi koy gis mu nekk lu am solo rawatina jamono jii nii ñu war ci bàyyi xel di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor lépp lu baax yàlla nañu yàlla xër ci bépp xam-xam boo xamante ne daf ñuy jëriñ fii ci aduna dañuy jëriñ fee ci àllaaxira loolu yàlla yor na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil khalq sayyidina wa habibana wa shafi'ina muhammad ibn abdullah alayhi afdalu salati wa atamma taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa ikhtafa bi atharihi ila an yarisa allahu al arda wa man alayha ayyuha al ikhwa fa inna al ilma huwa ash-shay'u alladhi yufiduka fi hayatika wa ba'da mamatik حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث له إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له من أخبار أهمة أهل الهمة في طلب العلم قال عمر بن الخطاب
inni kuntu wa jaarun lii min al ansar fi bani umayya bun zayd wa hiya min awali al madina wa kunna natanawabu an-nuzul ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa yanzilu yawman wa anzilu yawman fa ida nazaltu jituhu min xabari dalika al-yawm min al-amri wa gayrihi wa ida nazala faala mislahu. mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali rek xam-xam mooy mbir moo xamante ne nii day jëriñ nit ki suy dund ak suy dee même su génnee àdduna day continuer di ko jëriñ. kon loolu mooy li nga xamante ne nii kon lu am solo la lu foor la képp koo xamante ne borom xel la war na xër ci loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne nit ki su génnee àdduna léppam day dog ba mu des ñetti mbir yi ci lu koy jural tiyaaba lépp dañ koy arrêté ba mu des ñetti yooyu nag mu lim ci xam-xam bu am njëriñ boo xamante ne dañ ko fi bàyyi woon nit ñi di ci jëriñu fii ba nit ñi ñu ngi jëriñu ci xam-xam boobu lépp luñ ci jëriñu rek lu doy noonu di nga ko am ci ay tiyaaba yu lay fekki àllaaxira niki noonu encore képp koo xamante ne bàyyi na fa xam-xam buy lore képp ku ci loru ba keroog àllaaxira da nga ciy am ay bàkkaar mu nekk loo xamante ne nii nit ki war na ci bàyyi xel bu baax a baax te xam-xam bu gën ci xam-xam yi mooy alquran ndax suñu xoolee même keroog àllaaxira lépp lu ñuy jaamoo yàlla dafay arrêté julli amatu fa koor amatu fa lenn amatu fa lu dul jàng alquran même nit ñi suñu duggee ci biir aljanna sax fu ñuy rawantee ci ay dëkkuwaay mooy fu ñu rawantee ci alquran lu ñu rawante woon ci alquran fii ci àdduna ndax julli bi su duggee aljanna lu ñu koy wax iqra wartaq fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha moo dina jàngal nga monte fi nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay ci aljanna mooy fi nga yemoon rek ci alquran su nekkee mokkaloon nga alquran lépp da ngay gis ne yow ak yenente yeeg ñu sell ñeeg ak suhadaaw yéenay bokk place mu nekk loo xamante ne nii kon jar na yitte lool jar na jël sa temps lépp def ko ci ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dundam lépp lan la woon mooy jàngale bu mu jàngalee ba nga xamante ne nii programme bu ko yàlla joxoon pour mu jàngalee ko bu mu jeexee boobu la fi jóge mu nekk loo xamante ne nii kon lan la doon wax moom yenente bi innama bu'istu mualliman man de dañ ma yónni ma nekk ab jàngalekat ñi mu doon jàngal nag mu sol ci ñoom xër lool bu ko xam-xam lool ba ñu jëlee ci Omar bun Xattaab mu ñuy wax ne man de ak suma benn dëkkandoo bi nga xamante ne nii mu ngi bokkoon ci waa Ansaar dañ doon awalante ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tey damay dem suma liggéey moom mu dem fekkee lu yenente bi di jàngale su ma wàccee lépp lu mu fa dégg mu wax ma ko su subaa encore man ma dem lépp loo xamante ne nii jàng nañ ko su ma ñëwee wax ko dañ doon awalante dem nañ ba nga xam ne saxaaba yi même bugguñu dara rëcc leen ci yenente bi jaral na leen sax ñaar di awalante kii di dem kii dem si ay soxlaam tey suba ñu awalante ko mu nekk loo xamante ne nii kon gis nañ ne xam-xam rawatina xam-xam jaamu yàlla nekk na loo xamante ne ni jullit bi mënu ko manqué te mënu ko doylu mu nekk loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel ñu gis ne kuñ naan Kamil bun Ziyad dafa ne Ali bun Abi Talib dafa mës a téye ci loxo ñu ànd di doxantu dem ba ci àll bi mu ne ma Kamal man de dinaa la dénk ay mbir bugg naa na nga mokkal ko wattu ko mu ne ko nit ñi lu ñuy bëri bëri mun nga leen xaaj ñetti nit mooy ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ ci lu yàlla digle ak lu mu tere ak ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci yoon bi pour jàng xam seen diine moo ne ñooñu ñoo nekk ci yoonu pour mucc ñeneen ñi mooy ñi nga xamante ne nii dañuy ma riirandoo lañ daanaka lu ñu dégg rek dem ci te lu ñuy dem lu ne duñ ci demee xam-xam mais luñ ciy demee rek mooy loo xamante ne nii dañoo gis nit ñi riir rek jëm côté mu ne ñooñu nag sooy moytu na nga moytu bokk ci ñoom mu ne ko yow Kamil xam-xam de moo gën fuuf alal ndax xam-xam moom dalay sàmm mais alal yow yaa koy sàmm xam-xam mooy li nga xamante ne ni yow Kamil soo koy joxe day yokku mais alal soo koy joxe day nekk loo xamante ni day wàññeeku mu ne ko xam-xam mooy loo xamante ne ni képp ku ko bëgg lan la lay poussé ci jaamu yàlla ak topp ko ak texe si sa dund ak texe fee ci àllaaxira ba pare nga mu may la nga am ci nettali bu rafet ginnaaw bi nga génnee àdduna mu nekk loo xamante ne nii fu mu tëjee waxam mu ne ko soo bëggee xam dëgg-dëgg borom xam-xam yi ak ñu amul xam-xam mooy ñu ngi mel ni ñi nga xamante ne dañoo dund wala ñu dee mu ne borom xam-xam yi mooy ñi nga xamante dañoo dund moo xam ñu ngi fii ci àdduna moo xam ñu ngi fee ci àllaaxira ndax lu ñu doon jëf ay jëf yu baax su nekkee bàyyi nañ ko fii ci xam-xam wala ci ay njàngale
même suñu deewee da ngay gis ne loolu dafa mel ni seen jëf yooyu dafay continuer. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi nekk ñoo xamante ni kenn mun leen jotati ci ay tiyaab ndax ki nga xamante ne moo njëkk jàng alquran moom la alquran wàcc ci moom mu jàngal ko ñaata milliards nit tey ñooy jàng alquran te képp ku jàng benn xaraf yonent bi gën ci tuuti am na ci fukk tiyaab kon kooku ñaata tiyaaba lay am ci suuf ñi nga xamante ne ñoo ko jëloon ci ñun joxe ko ba keroog àllaaxira képp ku ci jàng ku ne lu mu ci am ci ay tiyaaba yow am nga ko ci kon ñooñu jot leen nekk na loo xamante ne nii yombul. moo tax waxkat bi di wax ne taallam fa laysa al mar'u yuladu aaliman mu ne na nga jàng ndax amul kenn koo xamante ne nii day juddu nekk borom xam-xam te ki nga xamante ne borom xam-xam la yemut ak koo xamante ne ku réer la mu ne ko nit ki li nga nekk mag su nekkee jàngoo su palaasu xam-xam amee wala nga toog fa di nga xamante ne ni yow ku ndaw mais ki nga xamante ne ab xale la te nekk ab xam-xam même su toogee ak ay mag da ngay gis ne xam-xam boobu da koy yëkkati def ko mag mu gën leen màgg ñoom ñëpp mu nekk loo xamante ne nii mën nañu wax ne réew yi sax même seen développement yëpp mu ngi aju ci li nga xamante ne xam-xam la ñii nga xamante ne ni ñu ngi sukkandiku ci xam-xam àdduna rek da ngay gis ne lépp lu jëm ci mbiru àdduna daana dañ ciy développé lool dem ci kanam lool mooy dina soo xoolee lu aju ci diine nga xamante ne ni moo waroon orienté loolu mooy tax da ngay gis ne ci wàllu jikko ak ci wàllu comportement dañ ciy wàcc lool mu nekk loo xamante ne ni encore lenn li munul dem bàyyi leneen xam-xam nag suñ ko bëggee sàmm il faut ñu sàmm borom xam-xam il faut ñu yëg leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne xam-xam dina am jamono joo xamante dañ fiy jëlee xam-xam ni ñu fiy jëlee xam-xam moo di ne borom xam-xam yi la yàlla di jël suñu jeexee rek dootuñu amati borom xam-xam bu des nit ñi di dellu ci ñu réer ñu leen di réeral ba pare di réerle dellu si ñoo xamante ne dañoo réer ba pare di réerle loolu mooy li nga xamante ne nii luy am la ci jamono yooyu wala ci jamono axiru zaman moo di na ngay gis ne même nit ñi seen delluwaay ci xam-xam lu ci ëpp moo ñu gën a gàtt xam-xam ndax ñooñu ñoo leen di gën a yombalal lu gën a dëppoog seen bànneexu bakkan pour ñu mën ci aw mais li nga xamante ne xam-xam bu set la bu sell la bu aju ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne ñu mel noonu dañuy moytu ñooñu wala dañuy moytu xam-xam yooyu ndax xam nañu yooyu dëppoowut ak seen bànneexu bakkan moo tax ñuy dem ci lu gën a dëppoo seen bànneexu bakkan ki nga xamante ne ni jàngalekat la suñu ko tegee place am def ko nu mu war a mel tàggat ko ni ñu ko war a tàggatee da ngay gis ne loolu lu ciy topp mooy baax lépp loo xamante ne ni da koy jàngal ak da koy tàggat mais suñu jëlee borom xam-xam yi def leen ñu gën a suufe ay place gën a suufe am gën a suufe ci wàllu social da ngay gis ne dañuy dem ba nga xamante ne ni ñëpp dañ leen di daw kenn du leen nawloo ba ñuy jàng ñi sax du ñu bëgg a jàng ngir ñii da ngay gis borom xam-xam boo xamante ne wala jàngalekat nga nekk sa classe naan xale yi góorgóorlu leen soo leen jàngee soo leen màkkee di ngeen am lii di ngeen tekki di ngeen nangam yow ñu xool ne jàng moo la def nii moo tax siwoo moo tax kenn xamul la moo tax kenn jox la gëdd pour ñoom ñu am courage buy tax ñuy góorgóorlu loolu nekk na loo xamante ne nii du yomb loolu yëpp bokk na ci yoon lu ñuy jaar pour rey xam-xam da ngay dugg ci classe sax yenn saay di laajte ana ñan ñoo bëgg a nekk ay jàngalekat ëllëg si biir ci yéen da ngay gis ne kenn du la tontu ñëpp yeneen métier lañ lay wax loolu nekk na loo xamante ni day rey xam-xam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ku gën ci yéen mooy ki nga xamante ne jàng na alqur'an ba pare di ko jàngale ndax jàngalekat yi mooy ñi nga xamante ne ni tey lépp lu baax ci société bi daanaka ñoom ñoo koy jiite ci ñoom lay jóge ndax ñooy jàngal médecins yi ñooy jàngal ingénieurs yi ñooy jàngal mais su nekkee ñi nga xamante ni ñooy defar nit ñi ak di faj xel yi ñooñu sàgganee la ne da ngeen gis ne xel yi dafa mel ni xel yi la ñuy sàggane moo tax dañ naan ñaar ñii nii ci société su nekkee bëgg nga développé bàyyi la ci ñoom xel mooy ñi nga xamante ni ñoo yor xel yi ak ñoo xamante ne ñoo yor faj yaram bi ñaar yii nii soo leen toppatoo weer toppatoo nga nit ndax nit ñaar ñii ñooy ñi nga xamante ni chaque jour dañuy nekk ak moom ndax nit ñi lu ñu bëri soo xoolee yeneen métiers yi wala yeneen place yi lu ñuy xëy dem ci hôpitaux yi wala dem ci li nga xamante ni nii kër jàngukaay li moo ëpp lu ñuy dem ci yeneen place yu bokkut ak ñaari place yooyu kon loolu suñ ci buggee delluwaat rek il faut ñu defaraat borom xam-xam yi defaraat seen situation def nit ñëpp nawloo leen nit ñëpp bugg a mel ni moom bugg a mel ni ñoom pour rek bugg xam-xam bugg a développer xam-xam loolu mooy li nga xamante ne nii mooy jëmale xam-xam ci kanam mais suñu jëlee leneen ñeneen ñoo xamante ni tekki wuñ dara ci société bi aju ci ay fo wala aju ci leneen yëkkati seen martaba jox leen lu ñu joxul ñeneen
jox leen teraanga yoo xam ne ñeneen kii wuñu ko, da ngay gis ñëpp dañuy màbbu bugg a nekk ay fokat. te loolu mooy li nga xamante ne suñu xoolee suñu société yi loolu moo ñu dal, ndax ñooñu lañ ñu woon, ñooñu ñi nga xamante ne nii la ñu woon ne ñii ñooy borom teraanga yi, ñii ñooy borom barke yi, ba nga xamante ne xale yi yëpp wala jeunes yëpp ñooñu la ñuy xool, ñoo nekk seen idole, ñoom la ñuy toppandoo. mu nekk loo xamante ni daanaka yàq na lu bëree bëri ba nga xam ne kenn faaleetul borom xam-xam, kenn bëggatul sax yàgg si jàng. soo ci yàggee sax da ngay gis ne lii da lay tardeel, ndax soo ko jàppee ñu ko jàppoon ñëw gën a tardé, kon loolu jàpp ko da lay indil yow tamit ëllëg si biir nga tardé. mais su nekkoon ne jublu woon nañ ñu orienté waat ko defaraat ko ba nga xamante ni développement dëgg xam ne ci loolu la nekk, ñu defaraat ñooñu suqaliwaat leen ba nit ñëpp jublu ci ñoom, di leen xool, di leen roy, dina nekk loo xamante ne dina soppiwaat société bi contraire bu mu mel instant yi nii. di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni moo yor mbaax te mun a baaxal, yàlla borom bi subhanahu wa taala def ci suñ xel yi lépp loo xamante ne baax la ak luy baaxal, def ko si suñ làmmiñ yi, def ko si suñ comportement yi ak suñu jikko yi. loolu yàlla mën na ko te am na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba an-nar wa adkhilna al-jannata ma'a an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم اجعل هذه الصفقة النهائية لإنهاء الحرب نصرا لهم معزرا يا رب العالمين، واجعل كل من يتبع هذه الصفحة غنيمة ونصرا للمسلمين في بقاع الأرض، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.